Sëriñ Mouhamadou Kabir Sakho chef de village su Thiawéne Sanc gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddoom di nuyu mboolem bokki Thiawéne Sanc mi ngi leen di xamal ne jëlee na ndigal ci Sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides jaar ci monsieur Abdou Lahad Ka maire de la commune de Touba wàcc ci moom ak mboolem délégué yi mu seqal liggéey bi di leen xamal ne képp ku am kër ci Sanc Touba Thiawéne wala nga am ci pàkk ñi ngi lay xamal ne at mi dee na dangaa war a ñëw fay si sa lempo gannaaw loolu ñi ngi leen di xamal ne képp ku fa am kër lu toll ci fukki at ak ñaar te jotoo faa def dara te dal di woo ñëw def fa dara bu ñu gisee ku ko soxla daañu ko jox loo fa mën di def nag mën nga koo ñàkk mbaa boo fa dikkee ñu waxtaane ko te bëgg ñoo xañ kenn akam gannaaw loolu ñi ngi leen di xamal ne marché ba nekkoon ca diggante Thiawéne ak Daaru Saw marché ba kenn jaayu ko woon pàkk yi dañu ko maye woon te booba ba nëgë ni bari na ay place yoo xam ne dañu ko gëla gunde lagan ko tàmbali fa rek kenn àggaliwu ko mu nekk ay ñugu-ñugu loolu dañoo bëgg mu dañ ba set wecc bëgg nañ képp ko amoon place ca marché ba nga dikk leeral na nga amee woon place ba ak na nga ca jote woon te daal di taxaw jonn ci defar ko mbaa ñu jox ko ku ko mën a defar di ci liggéey ngir ba ñuy natt marché ba jox ko taalibe yi taxaw te bëgg liggéey loolu yi rek a taxoon sëñ Mouhamadou Kabir Sakho mi ngi leen di xamal ne ndigal lii nag mi ngi bàyyi ko ci xalif général des Mourides jaar ci maire de la commune de Touba jaar ci moom jàll si ci mbooleem commission bi mu siqal liggéey bi di lijjanti lépp lu jëm ci suuf su aju ci Thiawéne Sanc ak li ko wër te di leen xamal ne ñoom day bëgg ñoo teg kenn ay lor bëgg ñoo xañ kenn ab cëram ku ci bëgg ay leeral nag mën ngaa jokkoo ak Mouhamadou Kabir Sakho 77 928 75 wala 77 730 52 17 Mouhamadou Kabir Sakho mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen balu àq te di leen bal àq te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey sàkku it ñu ànd ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des Mourides sun borom yokku fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul saa yoo jógee bëgg kër chef de village ba ko yor fexeel mu seere sa mbir waa maire yi def la ca war jënde ku kenn xamul jaay la te kenn yëgul lii ku ko def amagoo kër ngir doxin wa jubul kuy jënd kër na nga ñëw chef de village bi taxaw ngeen tànn seere yu yiw jëflante wi la ñu naw la qualité fait la différence.